Le président du tribunal d'instance de Mbacké avertit et menace les femmes. Yéen jigéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci diggante Mbacké ak Touba président tribunal bu Mbacké mi ngi leen di dànkaafoo te di leen bàyyiloo xel lii bu sukkandikoo ci Seneweb nee na tànk mi ngi nekk président tribunal bu Mbacké bépp jigéen boo xam ne da ngaa defati ay pexe ànd ceeg nit ba nax góor jël alalam lekk ko te fekk bëggoo ko di nga ko fay te itam di nga tëdd ci kaso bi nii la ko waxee ku fi dóor marto di nga tëdd kaso te di nga fay loolu daal ak bàyyiloo xel la goo xam ne moom mii nga xam ne moo di Cheikh Niane di attekat bi nekk ci tribunal bu Mbacké moo ko xamle ci atte gi doon atte moo di ñi ngi mii nga xam ne dafa am coow lu dox ci digganteem ak ku ñuy wax Fama Thioune ci alalam joo xam ne nee na soxna si daf ko jël lekk ko bu noppi ne bëgguma ko mu war toll ci 880 000 moom daal attekat bi li mu jàpp mooy képp koo xam ne da ngay bëggante góor te bëggoo ko bul jël alalam góor daf laa bëgg te bëggoo ko bul jël alalam saa yoo jëlee alalam lekk ko bis bu la yóbboo ci yoon di nga fay te di nga tëdd kaso Mouhalim Info